kay la natou kay la fan ngay naté makki ñi muy dox 2500 3000 ak ki lima leen bëgg wax nak dañ koy ñaan rien radio ak télévision yi bis bu ngeen di diffuser bu leen diffuser rek fi Macky Sall gagner day leen diffuser fepp dañ ñoo mësa gis ñu def lolu xam nga lolu tam am nañu koy waja def dégg nañ ko ay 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 sos la ki katch ma la ko wax man mi ngane la ay sos la ki katch soba yalla buma saga dedet ñi nga ko netale man babakar babakar da nga ni dégg nga ko man sama xarit wa non non waxuma la xam nga duma la wax lolu waaye fang ko tatane fang ko tatane ñi wax lolu mako wax ay katch la ay sos la du ngeen ko def waxuma yow babakar.